bi TapTapSend di suñu partenaire leader moo leen koy may xibaar yi dañu koy dooree ak fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Kaolack beneen membre boo xamante ne bokk na ci li ñuy woowee force spéciale la ñu fa teg loxo moom mi leen ak di wuyoo ci turu Yaya Cissé teg nañu ko loxo fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Lindiane di benn quartier bu nekkee ca diwaanu Kaolack yooyu xibaar le quotidien yéenekaay moo ñu ko daal di xamal nee na nag daan nañ koy placé sous mandat de dépôt ñoom ñi leen nag nekkoon fukki doomu aadama ak ñeent jamono ji nag 11 la ñu nekkoon gannaaw ba François Mancabou daal di génn àdduna bokkoon nag ci bile force spéciale bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ne nag ñoo ne teg bile tuuma ci seen ndoddu jamono ji nag ki nga xamante ne moom mooy Awa Dia ñu gën koo xam ci Nadine moom mi leen nag ñu ngi koy wër waaye nag kenn tegagu ko ay bët. leen juróom benn doomi aadama itam ñu ngi leen di wër bokk na ci Dun Xaaf Ousmane Diouf Khadim Ndiaye Babacar ba ci sax ki nga xamante ne moom mooy Ousseynou Seck nee nañu nag ñu ngi leen di toppee li nga xamante ne moom mooy complot contre l'État ak li nga xamante ne moom mooy association de malfaiteurs wàllum terrorisme ak yeneenu xeetu délit yoo xamante ne jamono ji moo tax ñu bëri ci ñoom nekk ci li nga xamante ne nag moom mooy kaso bi. ca diwaanu Ziguinchor li ñuy dem wax fa nag lu doy waar loo xamante ne la ñu fa nemmeeku Mamadou Camara am ñaar fukki at ak juróom-benn nekk ab dawalkatu Jakarta dëkk fa nga xamante ne moom mooy ca quartier Belfort nekk ca diwaanu Ziguinchor moom mi leen nag la ab sëram daal di nag tuumaal ne dafa nag sàkku doomam boo xamante ni fukki at ak ñett kott la am nekk doom bu jigéen yooyu xibaar nag Libération yéenekaay moo ko daal di xamle nee na nag jël nañu xale boobu yóbbu ko fa nga xamante ni moom mooy ca l'hôpital ñu ne nag dañu ko sàkku mu jaare fa nag wan lor mu nekk ab xale bu ndaw boo xamante ni niñ leen ko waxee fukkat ak ñett kott la daal di am. soxna soosee nag na mu yëgee mille mbir gannaaw rek ba xale bi feebaree mu jël ko yóbbu ko ca l'hôpital la ko médecin yi daal di saytu ne que nag doom joojee nag dafa daal di mujj wan lor mu daal di nag jaaxle lool këpp li nga xamante ne nag moom mooy ay rongoñam gannaaw rek ba mu defee ab l'enquête am ba xam ne nag rakkam bu góor moo daal di nag sàkku bile xale dafa daal di nag dem fa nga xam ne doonee benn porter plainte di ko toppee nag li nga xamante ne moom mooy mbirum viol moo xamante ne nag dafa mujj jur ëmb mu nekk nag mbir mu doy waar boo xamante nag daan am fa nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Ziguinchor. ba ñu ko tegee loxo moom xale bu góor bi nga xamante ni moomal bi la ñaawteef di Mamadou Camara nee na nag liñ koy tuumaal defu ko waaye nag sëkk na ak xale boobee waaye nag ëmb bi nga xamante ni nag xale bi ëmb na ko du moom moo ko teg waaye nag moom mi la itam jël nañu ko yóbbu ko fa nga xamante ni moom mooy ca kaso ba. ca Kaolack la ñuy dem wax nag ci jafe-jafe yu métti yi nga xamante ne ña fare ca chambre des métiers ñu ngi koy dund ñoom ñi le nag di laaj seen wàll ci li nga xamante ne moom mooy aide bu ñu jagleloon ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy yëngatu ci wàllum artisanat fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu ak Kaolack nee nañu tamit fukki milliards ak ñett la ñuy nag xaar ñu jox leen ko ngir nag suqale li nga xamante ne moom mooy seen liggéey waaye tamit ñu ngay laaj fukki milliards ak ñaar yoo xamante ne nag deseloon nañ leen ko ci ay koppar yoo xamante ne mu ngi tolloon ci ñaar fukki milliards ak ñett nee nañu nag ñu lay woo ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñuy kilifa ñu daal di leen nag jàppale ngir ñu suqale li nga xamante ni moom mooy seen ba liggéey ca na mu waree bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni nag moom mooy seen jiit di président ba di Issa Dieye nee na nag jot na nguur gi daal di leen a geesu loolee nag bokk ci li nga xamante ni moom mooy ñaxtu yoo xamante ne ñu ngi koy sàkku ci nguuru ko Sénégal lu ci mën a am jamono ji dañu taxaw tem ngir nag ñu daal di leen a jàppale. mbiri Cheikh Amar ak ñaareelu soxnaam bi nga xamante ne moom mooy Adama Sylla soxna Sylla gannaaw ba mu wanneeloor dafa demoon ci réewum France am doom ba mu amee doom ba noppi ñibbisiwaat na fii ñu daal di koy tudd mu nekk nag ñaareelu soxna ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Amar di ab homme d'affaires boo xamante ne fii ci diwaanu Sénégal ràññee nañ ko fi lool ba noppi ay jafe-jafe itam daal di ko ci topp moom Cheikh Amar mu ngi doon faju ndam waaye nag jamono ji wérgu yaramam daal di nay nag am tan bu baax a baax daal dinay nag tudd doomam jile bu ñu génn mu nekk nag ab cérémonie boo xamante ne nag ay jegeñaaleem kese ñoo ko daal di teewee. xibaar yi dañu koy ndar képp ak li nga xamante ne moom mooy ay prévision yoo xamante ne nag ANACIM daal dina koy def nee na nag lu ko tàmbalee démb ba juróom-ñeenti fan ci weeru septembre bi ñu dégmal li nga xamante ne moom mooy Ndakaaru duñu fi nemmeeku ay taw gannaaw rek taw yu métti yoo xamante ne nag daloon na fi ci li nga xamante ne nag moom mooy week-end bi ñu génn nee na nag jamono jile tàngaay bu métti la ñu fas ne nemmeeku fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Ndakaaru ak li nga xamante ne moom mooy région yi rawatina ci ouest bi ak nag li nga xamante ne moom mooy nord ouest bu Sénégal. jàngeen jëf mbokk yi loole nag moo fi beesoon ci xibaar ci chaîne bi nga xamante ni moom mooy Diaspora 221 ñu leen di sant di leen gërëm di leen jox dig daje ba incha allah jërë ngeen jëf.